asalaamaaleykum li ngeen ñu bëgg a laaj ñu bëgg leen cee wax tuuti ci lu ñu xam ci sunu xel ndax lii ngeen gis di day ndigal la loo ko am doo xam ne nag dañ ko santaane buñ ñëwee di liggéey ñëw ñu ngir yàqal kenn amaana ci gis-gis dañuy yaakaar ne lii ak yàq la ci gis-gis waaye ak defaru la ci biir ndax ku mu ñëw bëgg laa yaatalal lim lay yaatalal daf la koo bëgg a yaatalal pour lépp yomb la ndax fi ñu nekk yëpp ba ci marché Ocass bi ñu déggu nii yàlla dafa dogal ne sëñ bi li muy liggéeylu waa marché Ocass la koy liggéeyal ndax maanaam bu fitna amee ci marché bi oto fu mu jaar ba dugg ci marché bi day jafe waaye nag bu ñu ko defee nii bu fitna amee oto dina mën a dugg faj aajo yi te jot kenn dara waaw kon dañ jàpp ne rek sëñ bi lépp lu muy def jaam rek a tax ñu mu koy defal waaye defuñu ko ngir yàq defuñu ko ngir lenn waaw ñu kon ñu ñëpp rek ñu war cee jug àndandoo ci jàppandoo liggéey bi ñu xam ne kon sëñ bi suñu jariñ la bëgg tey ak ëllëg ñi ko léegi ñi jëlee fi ñi ko dundee ngeen yàqal leen dañoo ñëw ngir defar maanaam buñ paree liggéey bi ñuy liggéey nii buñ paree ba samp barrière yi bu barrière yi pare bañ gis liggéey bi ni mu taxawee képp koo xam ne war ngaa amaat place di nga xam fa nga ko war a am waaw waaye fekk liggéey bi parewul rek bañ samp barrière rek kenn mënu laa wax ne place yi nii rek la mën a taxawee mais faaw bu liggéey bi pare nag bañ samp barrière yi bu boobaa dinañ xam place bi dañ mën a taxawee waaw loolu daal lañ mën a wax képp ku yor place nañ xam ne yëkkatiwoo ngir dàq leen yëkkatiwoo ngir yàqal leen dañoo ñëw ngir liggéeyal leen ab dëkk nag boo mën a gis ci àddina day amoo yoon am ay jaaruwaay am nekkin waay buñ paree ci li ñuy def nag ba nga xam ne nii samp nañ barrière ba def lépp bu boobaa képp koo am cantine di nga xam fi nga war a amaat cantine ak foo war a amaat cantine lii rek mooy wax ji. ay taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki àdduna mboolem fu murit mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyoo fii ci buntu armeel yi muy armeel yu njëkk yi nekk ci penkub jumaay ji li waral image bii ngeen di ko gis nag tey ndigalal Serigne Touba dafa jib mu jox ko Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Amdi Khady Fall jëwriñu Maam Cheikh Fall mi nga xam ne moo ko fi nekkal muy ñetti fan ci ginnaaw da koo digal ne ko na dugg ci biir marché Ocass bi mbeddu central mi nga xam ne moo tàmbalee ci pharmacie Moussa Mbaye jeexee ci poste contrôle bi ak mboolem mbedd yu ndaw yi nga xam ne moo ko traversé lépp nañ ko aménagé fépp foo xam ne taabal war na fa ne taabal nekk na fa te waru faa ne nañ ko aménagé jëlee ko fa ci armeel yi itam buntu armeel yi place yu ndaw ndawaan yi nekk foofu ak mboolem ci li wër jumaa ji bitig yeeg yi nga xam ne ay mbaar yu ndaw ndawaan la yooyu yëpp te bokkut ci li nga xam ne moom lañ fi sëñ bi santaan nañ ko dindi loolu lépp nag li di sëñ bi dindi gi tekkiwul ne sëñ bi day yàq sëñ bi day defar rek kenn ko sant muy Maam Cheikh Rafal day defar rek sëñ bi moo xam li mu bëgg ci dëkk bi moo xam li mu bëgg a dindilee loolu nag buñ ko dindilee li muy dindilu ba noppi lam ci bëgg a defar ak lam nu yéene ak lam ñu bëgg a defaral ñëpp dañ la si teg bët ndax sëñ bi ñëpp la yéene jàmm ñëpp la bëgg ñu am ndax buñ amee sëñ bi lañ ko yëpp te li fi baax lépp murid yi ko fi def kon sëñ bi yàqal murid yi dañuy defaral rek su paree ci li muy def danañ xamul jubloom te buñ ci eggee danañ xam ne ñëpp danañ xam ne sëñ bi dañ doon defaral ñun nag ndigal li ñun Baye Fall yi nga xam ne ñun lañ ko sant ci njiital sëñ Amdi Khady Fall bi fi nekkal Cheikh Fall ni ko sëñ bi bëggee woon doon na defee nañ ko ni waaye jéemtal suñu kamtalaayal kattan ndax marché Ocass boo fa demee gis na meloon ak ni mel di nga xam ne fii Baye Fall yi defe nañ seen kamtalaayal kattan ñoo ngi nii ci buntu armeel yi ak li wër jumaa ji mbaaraan yi yëpp dañ koy dindi buñ ko dindee ba noppi nag ba dafa foog ne li nga xam ne sëñ bi ni mu ko bëggee woon def nañ ko ni dañuy taxaw déglu ndigal bu ko defee moom xalifa général des mourides dana yeble ndaw wala mu ñëwal boppam ne jërë ngeen jëf wala yokk leen ci lii wala wàññi leen ci lii loolu daal mooy ndigal lii ñoo ngi ànd ak nag Serigne Djili Fall moom sëñ Modou Binta moo nekk ci oto bi ak i jëwriñam Serigne Moussa Fall Mbar ak Serigne Fallou Fall jëwriñ Serigne Modou Binta moom nag mooy jiite waar wi fépp foo xam ne sëñ bi joxañ na ko ne lee la fa ne dafa jóg Serigne Djili mooy jiitu foofa ànd ak murid ne nit ñi na deñ moom ne leen deñ dana deñ loolu mooy ndigal li ñetti fan ci tey jii suñu sëñ bi ñaanalee dana yem fii ñu yem fii bu nee na jàll bu jàmm fii ba at daal bu sëñ bi nee nañ xëy di dindi ñuy dindi bu nee na ñaan leen nit ñu ñaan rek loolu daal mooy ndigal li ñoo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp dina xamal ne fépp fu waay ne ci biir réew mi bitim réew Serigne Touba day defar rek lépp loo xam ne dindilu na ko dana fa def lu ko gën fuuf loo xam ne buñ ca eggee danañ xam ne lii moo gën fop liñ fi bëgg a def kon loolu mooy ndigal li loolu mooy woote bi képp koo xam ne yaa ngi koy gis na nga xam ne loolu mooy jublu sëriñ bi ñoo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay ñu dellusiwaat comme niñ ko doon defee rek fii nga xam ne mooy marché Ocass nga xam ne comme li ma leen wax barki démb histoire yàgg na fi rawatina marché bii nga xam ne ñu ngi ko tuddee marché bi nekk Màkka muy marché Hakaza ak suuxatu sultaan muy marché bu ñuul maquette bi maanaa ak fi nga xam tey mooy marché Ocass ak liggéeyu Baye Fall yi ku ko gis nag di nga ko tegu yàq waaye du yàq ak defar la ndax marché bi meloon na noo xam ne dugg bi dina jafe génn bi dina jafe ba ci oto yi pour ñu dugg problème la pour ñu génn problème la ba ci ñi nga xam ne addu kaltu poos yi sax xam naa ne dinañ wàññiku ndax bu Baye Fall yi pare ci organisation bi yaakaar naa mbedd bi dina leer nañ te dama leen a yàgg wax ne leen mbedd mi dafa nekk avenue bu mag boo xam ne dafa am lu muy symboliser ci yoonu murit ndax mbedd mi boo xoolee tey 19 juillet 1930 bi Sëñ Tuubaa jógee Njaareem di ñëw mbedd mii lañ ko jaarale mbedd mi boo xoolee mardi le 3 juin 1930 Sëñ Tuubaa 27 le 19 juillet 1927 mardi 3 juin 1930 Mame Serigne Fall mbedd bi la jaar sëñ Maru Bëggey kero bi ñu ko jëlee Tiwaawoon di ko andi mbedd bi lañ ko jaarale Cheikh Rama Sarr Njaañ 1918 kero bi ñu ko jëlee Njaañ di ko andi mbedd bi lañ ko jaarale kon mbedd bi am na lu muy symboliser ci yoonu murit kon bu Baye Fall yi takkoo àndandoo ñëw ni dañoo bëgg mbedd bi yaatu dañ leen cee war a mën a jàppale mbedd bi moo jiitu mbedd bële Cheikh Amadou Fa Jamañang mbedd bi ci la jote ngërëm fële ca gaar ba boo ko toppee kere ba mu rootalee ku tedd ki bay ñëw ci lañ ko gàttandoo ni ko ku baax ki nee na feesal nga nee nañ keroog sax dafa kontaan ba tuur paan nga mu yor tey paan nga fam ko tuur boo demee dañ koo def ab teen ba moom la ñuy wax biti semaine moom lañ ko tuddee biti semaine lañ ko tuddee sëñ Abdou borom dër bi tool yam fa defoon ca la ko daal di collecté waale boole ko ci biir muy biti semaine nekkoon tool boo xam ne tool bu yàlla wormaal la kon donc buñ dellusiwaatee ci marché bi rek dañoo war a sàmmaat jikko yi nag muy ci jaaykat yi muy ci borom place yu mag yi muy ci nekk ci mbedd ñi nekk ci mbedd bi ñun ñëpp ñoo war a mën a organiser suñ bopp kenn ku ci nekk yem fa nga xam ne falan la yem loo borom place bi yem fi mu war a yem ki nekk ci mbedd bi yem fi mu war a yem oto yi jaar fi ñu war a jaar buñ ko defee jafe-jafe du am ci marché bi waaye boo gisee jafe-jafe bi li ko andi da ngay gis koo xam dafa yor place am waaye day jëlaat lu toll ni place am def ko ci mbedd mi bu paree xëcc ab jarbaatam wala mbokkam sampal ko taabal ci biti mu teg kooku andi keneen bu yàggee ci mbedd mi la ñuy daal di wàccaat ba tax na sëñ Amdi Khady Fall ci ndigalam li nga xam ne jël na ko tey ak initiative bu bees bii nga xam ne andi nañ ko ñu andi ay barrière ngir fas yéenee barrière mbedd bii nga xam moo jëm kër Soxna May ak mbedd bii nga xam ne moo jëm gaar ba ak mbedd bii nga xam ne mooy dem ba ca jumaa ja ak mbedd bii nga xam ne oto Mbàkke Tuubaa yi fi la ñuy tourné maanaam lépp loo xam ne wër na jumaa ji rek incha allah Baye Fall yi pare nañ fas yéene nañ ko pafaas defaraat ko barrière ko ba nga xam ne ku fi jaar di nga xam ne fii daal lu mucc ayib par rapport ak ni mu meloon bu njëkk ni mu désordre waaw xam nga Baye Fall yi ñoom ndigal rek la ñuy xaar ci ndigal dafa nekk loo xam ne bu ëppee du tijji waaye bu yéesee du tëj buñ ci amuloon ndigal noonu lañuy seetaane rek ba kenn ñu ci am ndigal moo tax troisième phase bi boo xoolee première phase bi par rapport ak léegi première phase bi nga ñëwee fii oto yi mën ñu woon sax dugg ñaareel bi nga ñëwee deuxième tour gi nga oto yi dañuy dugg troisième tour gi nga mbedd yi ni mu yaatoo lépp xaal nañ ko Baye Fall yi defar nañ ko ndigal rek la ñuy xaar ndigal la ñuy jëfee Serigne Bay Jaxate dafa wax ne lu dul ndigal amul njariñ ca kat xamal ni ëpp sëriñ lu bëgg nit ba fam njariñ jox ko ca toppul ndigalam wax ji li muy rëy mbooloo mi li muy bari doo fi dégg histoire doo fi dégg coow ñoom defar moo leen tax a jóg waaye yàq taxu leen a jóg léegi rek bi ñuy gas yi nga xam ne fi leen war a samp barrière yi oto bi nga xam ne moo leen gaare woon moo fi ci dañ ko ni sajjet teg ko ne àggale seenub liggéey ca yàqalu leen dara ñoom xaaruñu kenn ci lenn fépp foo xam ne war nañ faa jaar ci liggéey bi am lu fa gaare lu ko gàllankoor duñu woo borom dañ ko jël tega ne àggale seen liggéey yàqaluñ kenn nag dañuy def rek ca yàlla tax ak ndigal li te ni ko sëriñ bi bëggee incha allah noonu la ko Baye Fall yi jëfe ci kàttan fi waaw ñoom nag biñ ko dénoncé yàgg na avant koor lan ni woon dañuy yeesalaat marché Ocass kon dugg na ci bopp ñëpp biñ déggee loolee ban xam ni tamit jige si na ñi nga xam ne yor nañ bagage boo xam bëgguñu mu yàqu ñoom teel nañoo rawale seen bagage ñi nga xam ne ay vitrine lañ yoroon teel nañoo jël seen i vitrine ngir yombalal Baye Fall yi liggéey bi moo tax Baye Fall yi bi ñu ñëwee gi nga mbaar yi lañ dindi xeeti seng yi nga xam ne moo nekkoon ci buntu place yi dindi birig yi nga xam ne moom lañ tegoon ci côté yi ak gong yi nga xam ne moom lañ tegoon ci côté yi nga xam ne dafay daan xatal fi moom la Baye Fall yi déménagé pour mbedd yi gën a yaatu
lépp loo xam daal day désordre ak 2 mètres yi nga xam moom lan la may ni la bu ko weesu lu ko weesu rek même bu dee karo même bu dee da nga faa tabax Baye Fall dañ koy toj dindi ko moom 2 mètres yooyu waroo ko weesu quoi parce que loolu ci mbedd mi la nekk moo tax tamit képp koo xam ne yaa ngi tabax wala yaa ngi def loo xam ci digg mbedd mi la nekkit na nga sóoraale loolu ni au plus tard ndigal saa bu jógaatee bu ñëwaatee fekk ko fa te buñ ko tojee da ngay perte waaw liggéey bi ànd nañ ci ndax ci sëñ Mountakha la jógee lu jóge ci sëñ Mountakha moom boo nangoo dañ ci ànd boo bañee dañ ci ànd parce que mënoo ci dara ca liggéey la boo xam tamit luy jëmee Touba ci kanam la donte Touba mu sa dellu ginnaaw sax mais luy jëmee Touba ci kanam la ndax yonente bi dafa wax ne man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi xalbi wa salika adfa'ul iman boobu mooy bi gën a faible boo gisee loo xam naka su du noonu la na nga ko dindi ak sa loxo boo ko mënul nga dénoncé ko sa gémmiñ ba ku ko dégg mën koo dindi muy comme nii Baye Fall yi def boo ko mënul nag na nga am décision yéene ko ci sa xol ni su ma amoon yéene bi de dinaa dindi lii mooy bi gën a faible waaw dëgg la xam nga tamit ku munta atte xob yi da ngaa xamul reen yi ndax Baye Fall yi ban dénoncé ni dina ñëw yàgg na ban dénoncé dina ñëw yàgg na bu dee da nga ñëw rek fekk ñuy yàq ko toj yow doo xam ne mu demee yow li ngay visé mooy li ngay gis rek loolu ngay mën a wax Baye Fall dañuy yàq fekk yàquñu ndigal li jóg na bu yàgg buñ paree fii di nga xam ne yàquñu dañuy defar ndax boo xoolee fii barrières yi xam nga li c'est normal boo même boo demee Dakar foo mën di dugg Médina Fass Gueule Tapée foo mën di dugg mbedd yi dañ koy barrière barrière yi pour sàmm suñ kaaraange réew la barrières yi bu paree ni tey jaaykat yi mën nañoo nekk si ginnaaw barrières yi ñi si des man dañoo nekk seen ginnaaw borom place yi dañuy libre day am benn moo mën a jaar oto yi tamit ñu bàyyi leen ak seen yoon dara du leen déranger ndigal li nag bi ñu ko jógee ñun ñëpp waaw taxaw nañ ñaxtu ni lii de dina doy waar bu ñu fi jëlee dina doy waar mais jëlewuñu fi dañuy defaral buñ paree dañoo bëgg a organiser bu ñu organiser organisation moom mën na dem nag y a des années ba yàgg ba nga xam ne dañuy adapté wu ci loolu dañuy tàmm jikko boobu habitué ko ba nga xam ne deetuñu def dara loo xam day désordre ku nekk da ngay xam fi nga war a yem parce que fii buñ ko barrière amatoo droit naa dama jéggi barrière di fa teg sama table wala dama koy jéggi di fa taxaw di fa def sama njaay loolu mënatul a nekk c'est impossible parce que dañ ko def barrière ni la yow fii nga mën a yem kon léegi loo def ci digg mbedd mi yow yaa tooñ loolu moom na leer waaw li ma leen di soññu mooy barrière yi bis bu paree diggante bii mën nañ fay tegaat ay table ba léegi képp koo xam ne amoon nga fi place bu la neexee mën nga ko faa tegaat ñu xajalante rek am tolérance yaatal xol yi kenn ku ci nekk teg sa table ndax fu waay nekk sa wërsëg dina la fekk dañuy waxoon sax ni ñu dañuy jox pale bële Juga Kebe bi fa lañ bëggoon a toxal marché bii mais dañoo xool maquette bi am na ay problème moo tax ba léegi jàllut mais yaakaar naa ñi ngi ciy def ay démarches ba léegi foofu sax moo gën a yaatu fii parce que fii avenue la boo xam ne nee naa la tout près la ak jumaa ji léeg-léeg nga dégg fii ab xeex léeg-léeg nga dégg fi ab xuloo wala nga dégg fi jiyee joo xam ne tamit méngoowul ak fii jumaa ji nekk te bu ñu yóbbuwoon foofu daggal ñu ko ay place ñu jël ko dugg ci biir place yi sax moo ñu gënal mais tant que amuñu loolu nag bu defaree lii ba pare kenn ku ci nekk fa sa table nekkoon mën nga ko faa tegaat liggéey sa liggéey ceew du jub ambila kaj it mën nañoo ambila liggéey seen liggéey ceew du jub amul problème bari na coow waaye amul problème vraiment waaw di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di wax ne adduna mu solo ñu ñëpp ñoo far ñu ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg adduna bi lu fu waay amit lu mu bëri fi nga koy bàyyi Serigne Ba Jaxate dafa wax ni adduna reeloo nga merloo nga bégloo jàqloo toroxal teral bonal woyofal diisal sa ndab li du ndab bul soxla woo lëf ci dunya lu dul jëf yiw ku nekk day mujj wéet ak ay jëfam di paxam man sant naa waaye mbooleem jëf ju dul sama jëf yëg naa ni pakk la boobee pakk nag duma fel bul gestu kenn dawal bul duglu kenn jëfal ku dee ni foog suul fee del fii wax ak ñi fi def wóllëre nag mët la fasak koo xam ne ciy gorewul adduna mi gorewul ngir ñëpp lay xalawoor firdawsi moo dàq adduna fopp ngir firdawsi kenn du fa jóg adduna kenn du fi des adduna day mbasakay tas yaakaar ak ay waru nit mag ak ndaw ak koo fi gis du ñaa ngi koy nëga bis wasalaamaaleykum wa rahmatullah